nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu waañ bi ci Mbanay ñu fekk fi muy Imam Camara ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay ku baax. di rafetlu seen initiative bu baax bi da ngeen a jàpp ne doo leen bàyyi. loolu nag mooy tax ñu àgg fi ñu bëgg a jëm fi ñu jëm. waaw di rafetlu seen liggéey di kontaan ci laaj bi ngeen di laaj ay yëngatu yi. dëgg la tey ñu ñëw fekk la ci li nga xamante ni mooy Mbanay maanaam ci waañ bi nga nekk fi macha allah waañ bi yaatu na dafa mel ni daaw bi ñu ñëwee ren la waañ bi gën a yaatu yéen ñi nekk ci fii nii naka ngeen di dundee ziyaara bi. waaw sant suñ borom rek xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee. parce que moom yëppam du dellu gannaaw kanam rek la jëm. te boo xoolee tamit lim mu at mu nekk rek dañuy def jéego. boo xoolee waañ mi léegi dañ dem ba dañ ko maîtrise. ndax daaw par exemple tey bu ñu amee 20 mbana. at mu bu ñëwee dañuy def 25 mbana. ren nag ñu ngi jëm ba 30 mbana. waaw noonu lañ koy dundee ndax dem nañ ba dañ ko miin. ndax xam nañ ne at bu ñëw rek day yokk. comme ni ngeen ko defee nii xam nga seen mobilisation bi at mu jot yéen mu gën a dëgër. ñu ni noonu lañ jàppee waañ bi rek. dëgg la ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kooku mooy Imam Camara nee naa leen ñu ngi fii ci li nga xamante ni mooy waañ yi ci togg yi wax dëgg yàlla boo xoolee mbana yi wax dëgg yàlla affaire bi gën na yokku taarkàlla macha allah dafa mel ni yëfi Camara ku ndaay daal gën na fee bëri ba tey ñu ngi fii nii fekki suñ beneen yaay ñu bëgg ko laaj tam moom mu ngi ci mbana yi di xembi wax dëgg yàlla yaay booy kaay fii ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di daal sa fay. tey ñu ñëw fekk la ci fii ci ziyaara bi fekk la ci waañ bi macha allah ñu fekk la yeneen ci mban yi dafa mel ni daaw bi ñu ñëwee waañ bi ni mu mel noonu ren dafa gën a yokku. lépp yëpp si barkeeb sëñ bi la lépp sëñ bi moo ko waral. yow Oustaz Gary bisam bii bis bi nga xam ne dëkk bi yëpp ci sawar luñ ci mën ak luñ ci mënul yëpp ñu ngi koy def seetlu nag ñu ngi ko jagleel ñu mel ni Baye Ibou Xaar ak Baye Massamba Xaar moo tax ñun ñëpp ñu gën a sawar gën a takku. dafa dëkk bi la. dëgg la yéen nu ngeen di dundee siyaare bi. siyaare bi ak Oustaz. Oustaz suñu baay bi nga xam ne la dañ ñu ko bëggal suñu bopp ñun ñu bëggal ko suñu bopp. buñ mënoon siyaare bi moom du ci def dara. lu toog rek dallu ñu def lépp. dalal ko dalal ay ganam di leen jox ñuy lekk di naan di dallu am jàmm di ko ñaanal fanu gudd ak wér. jërëjëf acca kooku moom tam suñu yaay boole ñu fekk ko fii ci waañ bi kon su ko defee caméraman da nga may topp ma dem ak yow ci li nga xamante ni mooy teen bi dafa mel ni am na ay baay faal yu ñu fekk ci teen bi ñu ngi root wax dëgg yàlla ñu ngi ci teen bi. waaw ñooy nii de yéen ñu fekk leen ci teen bi lan mooy seen liggéey fii. ñun kanaa war a waaj defar togg yi añ bi gars yi añ ba suur ñu jëm si jàng yi quoi waaw. acca caméraman wëral na le wëral na le wëral na le wëral na le acca waa teen baa ngi noonu nee naa leen waa teen baa ngi nii nee naa la Samba Couté TV dafa ñëw dëkkam tey te Samba Couté da ngay gas teen bi sax guddul noonu sama caméraman bi mi ngi jooy acca baaw ñu ngi lay siyaar. am na sama seet doole siyaar. tey ñu ñëw fekkale ci teen bi. waaw naka ngeen di dundee siyaar bi. jàppale gaay ci liggéey bi rek. dëgg la waaw. dafa mel ni temps amul ñoom ñu ngi ci liggéey bi waaye kon incha allah ñu ngi fii ci comme ni ma leen ko waxee. te mu ànd ak barke ànd ak mucc nag. ànd ak kaaraange. li sëñ Muxtaar wax. nee na li nga xam ne moom la sëñ Muxtaar wax fii. xam nañ ko bu baax a baax. nee na moom de xam na ko bu baax a baax a baax a baax. xam ne amul benn sikk saaka. nee na xam boo xam ne xamul si benn sikk saaka des am ñaari xel. wàllu cofeel gi mu wax noonu. nee na si wàllu cofeel gi nga xam ne moo ngeen wax noonu. si xale yi. daaw bi nga xam ne ñëw ngeen fi. nee na di présenté seen site boobu. daanaka bañ a wax xamuñ lu ñuy wax. nee na ba nga xam ne moom mu ngi wax sax moom xamul lan la wax ne kontaante. ndek kontaante bu baax a baax a baax. ne ko su ko defee nag kon. yàlla mi nga xam ne. mooy borom kàttan. te bépp jaam bu mu jàppale. nga raw. nee na mu ngi ñaan yàlla si mbaaxam ak sa ñaan yàlla jàppale la ñun waaye ko Samba Couté gi de. nee na mboo def yàlla suñu borom yokku. kenn ku nekk la ngaa yëngatu. yàlla defal la si yokkute. si saay ak si baatin. ànd ak kaaraange. ànd ak mucc. nee na li sëñ Muxtaar wax si bis bi. ne yéen a ko moom. nee na loolu de dëggu la. ndax taalibe yi nga xam ñoo fi jaar. sos lii hinam. ñii dellu nañ fañ dëkkoon. ñii dellu nañ fañ dëkkoon. ñii dem nañ si yeneen place. waaw kon nag bis bu jotee nag kon. ñu ñëw teew fekk leen fii nam. bokk yéen yëngatu bi. bu yëngatu bi passé. ñoom dañuy delluwaat si seen i dëkk. dafa mel ni loolu yëngatu ci bis bi. góor dafa mel ni loolu yëngatu si bis bi. yëpp rus na si dëkk bi fii nam. ñooñu bàyyi ko fi dem. bu déwén saa. ñu dellu ñëwaat. def noona. ñu nekkoon ne li sëñ Muxtaar wax. ne yéen leen sëppale foofu.
nee na loolu di wax joo xam ne la ni mën a si jànge lu yaatu yaatu lu rëy la dëgg la de nee sant yàlla gu ñu si am nag mooy la nekk si taalibe yi nekk si ñoom moo nekk si yéen ñii moo xam ñu jaar si daara ji la moo xam ñu jaaru si daara ji la moom dafa wax toujours ne gune dëkk bi la ilaha illallah la ilaha illallah ñi nga xam ne jaaruñ seen loxo sax ñoom ñoo ko gën a sopp ñoom nee na loolu moom wax na ko waxaat ko moom loolu ne mu ngi see sant yàlla baax a baax a baax da ko si gërëm di rafetlu seen taxawaay baax a baax ndax ñi yàgg naa nekk si place di yëngatu si diina yëngatu booba mujj yeeg ndaw ña ba la may yëngatu du ko mën a xàggali ne kon fekkee ñëw nga si dëkk ne ndaw yi jàppale téye la